allahu akbar feebar sëñ Abdou Lahad ki mu jëkk a dekkal ci guddee ku ma xam mooy Dawda Gise doom Ibra Gise bu ngaay Dawda sama xarit la xamoon naa ko trésor la nekkoon ne woon na Mbàkke yàgg na fi am na 40 ans doo ko dee oto ko fi at mu rey. salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi leen mbokk bi leen ziyaar di ñaan subhaanahu wa taala dafa ñu tawfiq defal leen ko. waaw vidéo bi nga xam ne borom Njoowaan gi moo ciy wax am naa li ma ci commentaire sax du bari te du gulet ñuy dégg wax yu mel nii yu jógee ci ñoom jëm ci ñun ndax wax yu mel nii surtout ndaxee sunuy maam ndax sunuy baay bëgg ñoo koon ne di ñu ci ndax ci ku bëgg nag ñu ndax la mooy ñoom dañoo nekk ci njaay goo xam ne mboolem civilisation adduna bi dañoo dëppoo ci ne njaay la goo xam ne njaay ak ndaxaate la mooy njaayuk dama lay tand taalibe yi ñëw leen yoral ñu sunu àdduna ñu nag sunuy doom ak sunuy sët ba keroog àdduna di tukki ñu yoral leen seen laaxira jaay boobu mooy lan mooy dama lay jox lu teew lu wóor lu leer ngay dund yow nga may dig lu teewut ak lu muumut lu nekkut say loxo loolu de mooy diggante sëriñ si ak taalibe yi mu ngi mel ni rek misaal bi ñuy wax mu ngi mel ni ab parasite ab teeñ bu nekk sa bopp di dundee sa deret waaye mu dem ba gëmloo la yow ne moom su deewee nga dee mu gëmloo ne la yow dundam wala boog sa dund mi ngi dépendre ci moom te moom moo lay muucu yow soo deewee moom mu dee sëriñ si bi nañ toll ak taalibe yi te wax yu mel nii lañ leen gëmloo ba ñu nangu jaay googu wala jënd loolu ci te seenum xel suñ ko xalaatoon xam ne ndaxaate la bal sax ñu tëggal leen ko nag ci njaay bi ci beneen tëggin boo xam ne soo seetante la ba xam ne ndax na la mooy maa la yoreel sa àdduna ak sa laaxira jébbal na ci àdduna ak laaxira te soo leen xëyoon taal bi suñ xëyoon tey ji grève juróom wenn weer ne dootuñ joxe benn addiya sëñ si yëpp dugg ci tool yi dem bay dem liggéey torox la ñuy def wala ñu wuti lu ñu def waaye gëmloo nañ leen ne ñoo leen yoral laaxira ci seen barke yi maam seen barke yi bàyyi yéen nag yoral leen ñu sunu àdduna te li ko indi yëpp mooy wax yi ak mbir yu mel nii waaye nga ñëw ci vidéo bi li xam moom lañ ciy jàngat ci jëmmi mu ne baayam da doon dekkal li nga xam ne mooy ay nit xam naa liñ ci wax mooy nag mooy dëkkal lu doon dund te faatu li sax ci sharia mooy mën na amee ci ñetti anam yi anam bi ci jiitu mën naa doon li nga xam ne mooy mu'jiza suñ ko waxee nag mooy luy xotti aada te bawoo ci ab yonent te mu doon ab taxaddi boo xam ne mutlaqan lay doon di wane dëggu gi nga xam ne yonent yi dañ koo dëggu ci yónni gi leen yàlla subhanahu wa taala yónni wala boog muy dëggal ne yàlla subhanahu wa taala moo leen yónni noonu la siiwee saxee ci Isa bin Maryam ci alquran ak sunna yàlla subhanahu wa taala bokk na ci lim ko joxoon ay mu'jizaat mooy mu doon dëkkal ñu faatu sax na tam ci alquran Ibrahima alayhi salaam dëkkal ga nga xam ne dëkkal na ko ñeenti picc ko yàlla subhanahu wa taala waxoon mu daggate leen teg leen ci benn nekk montagne
ngir won ko yàlla subhanahu wa taala di dekkale ñi nga xam ne ñoom ñoo faatu saala tamit ci yeneen i yonent loolu yëpp di aju ci di tegu ci ndigal yàlla sunu borom waxyul mawta bi idnillah comme ne dafay dundal ñi faatu mais ci ndigal yàlla sunu borom ndigal yàlla sunu borom fi ñu koy waxee idne boon jóge ci yonent yi ci ñaari idne bi lay dugg al kawni wa shar'i mooy ci ndigal yàlla sunu borom mooy yàlla subhanahu wa taala moom moo ko dogal mu am yàlla te moo leen ko digal te yoonal ko nangu ko gërëm ko loolu mooy li aju ci yonent yi mu sax tamit ne li nga xam ne moom mooy yonent yi wala bokk ñi xam ne ñooy nit ñu baax ñi ragal yàlla sunu boroom gëm ko yàlla sunu boroom mën naa feeñe ci ñoom ay karamat kon ñaareelu anam bi mooy ci mu nekk ay karamat nag mooy ay xarbaax wala bokk ay xotti aada yoo xam ne yàlla dina ko amal ci ay nitam ngir ay raisons yu bari raisons yi mën naa doon ngir daal di dëgëral seenu ngëm ba duñu sikki sàkka loolu tax boo xam ne dala wax ne nit ki am ay xar baax yu feeñ ci moom te ko wut mukk ne moo gën ka nga xam ne xar baax feeñul ca moom léegi saxaaba yu bari amul sikki sàkka ñoo gën keneen ko dut ñoom ñoo bari ci ñoom ay xar baax feeñul ci ñoom te am na feeñ na ci ñëw seen ginnaaw xar baax tamit yàlla mën na ko feeñal ci ab nit ku baax ngir daal di koy jox ndam ci kanamu ay noonam mën naa doon yéen tamit ci yeneen raison te war lay wax tamit ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bépp xotti aada wala mucjisa boo xam ne sax na ci yonent lu ko tol noonu wala lu ko raw day sax ci moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te ñi nga xam ne ñoom ñooy ñi topp yonent bi ab yonent ku ko topp la feeñ ci yow ci xarbaa dafay dellu ci sab yonent day mel ni sa day dëgëral sa yoon bu yonent moo tax li feeñ ci umma yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay lu xotti aada ci ay xarbaax comme mel ne Uwaysul Qarni bi nga xam ne lakk nañ ko ci safara comme ni ñu ko defee ci Ibrahim loolu dafay sax ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da kooku ci umma yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la bokk kon li nga xam ne tamit mooy kon nit ki yàlla pour mën naam pour dëgëral nga xam ne mooy pas-pasam wala pour may ko ndam ci kanam ay noonam mën naa feeñu ci moom mu daal di mën a dekkal li nga xam ne moom mooy nit wala dekkal loo xam ne faatu na waaye ñetteel bi dama jot benn vidéo wala benn audio boo xam ne audio bu gàtt boo xam ne Abdoulaye Sane mi ngi ciy wax mu bàyyi ñetteel bi te loolu li ko yàlla mooy talbiis ndax mi ngi tudd ci SMT mais ci SMT mi mu tudd ñetteel boobu da koo indi waaye tamit lii di dundal lu faatu mën naa bawoo ci ay kaccoor mën naa bawoo sax ci yéefar mu nekk istidraaj yàlla subhanahu wa taala di leen ko jaye ba su leen jàppee duma leen duma yu metti li ci gën a leer gën ci fés ci ab dalil mooy képp ku jàngo tuuti histoire wala bokk nettali yi nettal ci masiixu dajjal li nga xam ne sax na ne masiixu dajjal su ñëwee dina jëf lu mel noonu rey ay nit dekkala leen wala ànd ak nit ba ci bàmmeel fëgg daal ni génnal baayam daal ni xojj sa kanam sa bàyyi na la toppal masiixu dajjal ànd ko loolu ngay gis ma gis ko dundoon ka deewoon nga gis ko mu dund kon jummi nit ki dundal na lu dee du doon lay mukk ci dara ci wan ne nit ki daa baax mën naa doon sab lay ne nit ku bon la du doon lay tamit ne nit ka moo gën keneen ku dut moom
wala dafa egg ci yàlla fu kenn eggut wala dafa egg fi yàlla sax ka nga xam ne dundalut li nga xam ne mooy ko faatu. moo tax damay faral di wax Masiixu Dajjaal su ñëwee xam naa Sénégal dina bari taalibe daal di taal ñu gëm seen sëriñ te gisuñu ko ay nettali la Masiixu Dajjaal da koy def seen kanam ñuy gis suba nu ñuy def loolu topp ko ndax fekk ne dinañ ko topp ndax fekkee ne lii moo tax nit ñi di gëm. kon mbir yi di ko tasaare di ko génne ab borom xam-xam boo xam ne borom xam-xam nga bu maanu te dëgg rek tax laa jóg da ngay taxaw ne yu mel nii de waruñu koo tasaare ci li nga xam ne mooy ab société ndax day dem ba mel ni mooy miyaar pour xam dëgg te suñ ko defee miyaar pour xam dëgg su boobaa nit ñi sànku nañ ndaxte dinañ jaawale nit ko baaxum njabarkat loolu te Sénégal société bi ñi nga xam ne ñooy gën a kaccoor ci ab société ba tey ñu leen di déglu ñuy jéem a defi miracle ci kanamu nit ñi ñu leen di topp ñu fi dund ay millions ndax lii lañ si soxla seen xol lii leen yoon bi la leen jaarale. war ba xam ne koo gisoon nit muy naaw ci jaww ji di dox ci ndox mi di sump jaleñ bu ko gëm bu ko tagg lu dut ne dangaa xoolee jëfam su dëppoog sunna nga xam ne kii la mu def la mu nekk moom mun naa nekk karaama waaye su wuteeg sunna ñu daal di ko koy sànni ndax mbir yi lii nattuwaay bi mooy alquran ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. kon lii nii su fekkoon ne am na saxalu dara ci kañ ko saxalal ci ak baaxam wala boog mu doon ko xam nañ ko war a topp wala war a topp ay doomam comme ni mu doonee jubluwaayu ki nga xam ne moom mooy borom joowaan gi ci nettali yi mel nii. kon loolu mooy di jiitu jëmmi saxal fekkoon ne sax na sax na mu ko waxee ne bàyyam da doon dundal ñu haatu bàyyam da doon dundal ñu bare bare xam dañoo dee dundal ab village ub lumb sax te tey suñ xoolee bàyyam tam nekkoon te wute alxuraan sunna te lu bari wutee ci alxuraan sunna wàcc yoonu alxuraan sunna du tee ñu ne sa baay bii de yoon mu jaar du yoonu njub te ku ca jaar nga ci yoonu dëgg nga dundal àdduna yóbbu su leen su ko neexee. ànd ak ne nettali yu mel nii li xel di gën a jeng mooy ne ay nar la yu tey xepp lu ko waral mooy lii di dundal benn bakkan dundal sax weñ wala jinax bu feebar nga wéral ko dafa doon ay histoire yu extraordinaire yoo xam ne su amoon ci ab pantere dina siiw goo xam ne day raw tawaatur. donte jamono jo télé amul rajo amul événement nit bu fekk nit bu accidenté mu dundal ko ñaar rek fekke ko lu mel noonu xibaar bu mel noonu du doon xibaar boo xam ne benn nekk ñaar ñett ñoo koy xam ba ñuy def ba ay at kenn ñoo di ko nettaliwaat kenn yëgu ko woon wala ji ko yëg ñu tuuti lañ la àdduna ni muy doxee di noonu. histoire dundal nit ab ni benn nit rek nga dundal ko dina siiw goo xam ne nit ñi wedd nañ ko gëmuñu ko waaye dina siiw goo xam ne dina tas goo xam ne ñu bare dinañ ci jot. rawat na ko am def ko benn yoon def ko ñaar yoon def ko ñetti yoon def ko ñeenti yoon. beneen mbir bi mooy lii di kuy seetlu karamaat yi nga xam ne yàlla jox na ko awliyaay xatta mu'jizaat yi mu jox yeneen yi dangay gis ne day doon loo xam ne lu ponctuel lay doon nekkuñu lu ñuy jël di doxantoo bu fuñ ko soobee rek def ko. ka ñu jël dugal ko ci taal yàlla subhaanahu wa taala koy sauvé ci taal ba du demaat fekkat taal mu dugg fa su duggee mun naa lakk. Moussa bi ñu ko joxee bant ba sax ba mu ñëwaatee ci géej gi ñëwut daal jële bant bu dóor dafa yàlla xaarat yàlla jox ko ndigal nu ko jële bant bi daal di dóor mu daal bant ba daal di ibbi géej gi te bant ba defoon na ko jaan fële gisaatuñu fenn Moussa jëlaat bantam ba di ca wër di defi mbir déedéet. Isa gis ñu fu mu fekkee rek ay nit ñu dee rek mu daal di dundalaat. day gis ne yàlla subhanahu wa taala mbir yooyu da am lu tax mu koy def loo xam ne lu précis lay doon waaye du nekk ab pouvoir boo xam ne comme ab superman wala batman boo xam ne day nekk ci mbedd mi léegi ay pouvoir am di defay mbir wala ay film fiction la te yi seen mbir yi ay film fiction lañ dural waaye day doon loo xam ne am lu ko tax a jug lu précis yàlla subhanahu wa taala defal ko jaamam ci jamono ju précis. waaye koo xam day xëy dundal na diw mu nekk loo xam ne lu ndaw lay doon
te kenn mën a wax ñii dañuy nëbbatu wala ñoom bëgguñu mbir yooyu feeñ déedéet ñoom la nit ñi xam sax dañ koy tasaare kon mbir yooyu bis bu amoon benn yoon lu am ci toq rek mu dëndal ab jinax bu faatu àdduna dañ ko yëg ba mu wër dañ koy nañ ko weddiwuñu ko mais foog mu tas mais mbir yu mel nii la chaque ne ay mbir la yoo xam ne mbir yu mel ànd ak ne la chaque nit ki mën na wax ne naka la nit mu ne loolu koo xam ne doon ñëw ci mbiram accidenté mu dundal ko naam te jamono jooju muy dund ay nit doon dem di màggal yi di faatu ñu xam ne faatu nañ ci kenn dëkkalu leen te ñoom ñoo woote ay nit ñu bari di faatu ci ay taalibeem sa njabootam dundalu leen lan mooy logique bi ci loolu su fekkee ne mën na ko ba koy defee na saa mu ko soobee rek mu dundal nit ñi lu tax mu dundal ko taalibe boobu noonu ñëw ci moom dundalul ka ca des lu tax mbir ma nekkut lu fés lu siiw lu nit ñi xam ci mbir yu extraordinaire noonu ba war a gën a siiw ndax loolu moo raw julli ci géej gi dundal ko faatu moo raw fuuf julli ci géej gi moo raw sax ñu boole la gaynde nga jox ko tàndarma xam ne lii li muy xeeñ rek mooy xuraafaat yi nga xam ne seen nettal la ngay faral di nettal yi nga xam ne soo ko toppee da ngay gis ne du ca dëgg doonte nekkoon dëgg sax amut leen loo xam ne mi ngi koy saxal ci li nga xam ne moom mooy ca la ñu nekk mën a doon dëgg saxalut li ñu faral wax ne nekkul luy saxal dëgg nekkul luy dàq nen barakallahu fikum